gay vidéo bi dama japp ni vidéo bu am solo la motax ma ngi sakku yep ko xam ci setan go bo xamné partage nga partage ko waye nak di jéglu bax ci miniature bi ndax miniature moy photo bi nga xam moy tek ko vidéo bi li ci djubul rek moy vidéo bi gëna mëna tax nit ñepp dal di ko mëna jot pour que saari information yu melni ñi duggal gaay di ci mëna jot kon ma lay ñaan nga abonné aussi tam nga like vidéo bi kon ñu dem dal téwlu vidéo bi ni té dal di ñëw assalamu alaykum patriote ziar na len bu baaxa baaxa baax bëgg ngeen déglu mo bu baax té partager vidéo bi ñun niveau lañuy waxé Macky Sall dañ wax ni dafa démissionner pour élection législative dafa démissionner ci 4P pour élection législative man personnellement japp nañ du deug Macky Sall démissionner wu dañ ko dak c'est à dire dañ ko pousser à la démission démission ci ñek le ko Macron def parce que li ci dajalo dafa jarignu tifi jarignu Sénégal Macron du mësa jëndé Macky Sall Sénégal Macron Sénégal ko gënal Macky Sall té gis na ni depuis bimu falé Macky Sall nek ak mom bëlé c'est pas possible ancien chef d'état Sénégal ak limu def Sénégal ak limuy def ci bir Sénégal bo beulegi di am relation ak Macron Macron diko liguey le président Sénégal bëgg am ak mom yeen relation mën ta nek Macky Sall bimu nekké président méré won na fi Macron juste parce que Macron dafa yëno ndaw ci Ousmane Sonko ba mu def interview dal ci ko Macron wax ci France Macky Sall ci jëm bopam donc état amna yo xamanteni dafa fuir duko def président Diomaye beulegi ni demagul visite officielle en France visite officielle defu ko en France defagul interview ak yeen média français defagul ko tukki na ci yeneen dëkk Macron tek ci bëtam francophonie bi ubbi demb Sénégal teggu fa tankam te ba Senghor ba Abdou Diouf Ablaye Wade Sénégal bokku na ci nga xam na ñoo sos francophonie c'est la première fois un chef d'état sénégalais teggul tankam ci wëtu francophonie mu nekk lu lo xam tane ni du neex Macron presse française bépp diko ciow ci lool non li Diomaye ñëw te ñu xam ni relation yu am ak Macky Sall Macron xam na ni du jëndé Macky Sall Sénégal mu ñu ko sëñ bi ci ñek démissionnaire ba pare ak meneen ñu koy xaar ñu gis gestion ñu gis toj toj yi mu def muy lu wër peng ni moko def ñu xam likoy xal ci affaire CP likoy xal ci ay affaire poursuite Macron xamna bu baaxa baaxa baax li nga xam ni mom lay def dañ ko dak Macky Sall démissionné wul xamul la preuve Macky Sall dina jëndé élection législative 4P du ko def parce que Macky Sall du mësa ñëw nek député bu gagnewon tay mom wara nek député mu ta gagne élection ça c'est sûr mais bu nekkon tay député aussi du ñëw mukk assemblée nationale pour nek fa député c'est pas possible donc yo lénen do nek député lolou dina la jaral ngay démissioner ci 4P duko def Ablaye Wade nekkon fi tête de liste mais dafa tax mu ñëw nek député postom keneen ko jël donc Macky Sall wu lér nako du nek député du ñëw assemblée nationale di siéger lolou dina ko jaral muy démissioner 4P bi nga xam ci le plan international amna tour bu ngi koy jox amna ubbeeku bu ngi koy jox duko def dañ ko dak dak bi nak dañ ko def ci ñek gis nga tay ji note bi nga xam tane mom lañ jox Sénégal note bi gestion Macky Sall de 2019 ba 2023 note bi gestion Macky Sall de 2019 ba 2023 liguey bu bon bi mu def te yeneen ak ngi ñew manam note bi ñu joxe tay Sénégal dafa confirmer présidence Mansa Sonko gestion bu bon bi Macky Sall def ci réew dafa confirmer présidence Mansa Sonko mo do ciow li bari wul de note bi biñ jox Sénégal ni dañ ngeen presse be gaay ciow ci internet deggu len ko parce que xam nañ ni gestion Macky Sall presse bi reuy lamine bi waxuñ ci ñun ñoo ci ne di wax parce que note bi nga xam tane mom la Maurice jox Sénégal dafa confirmer li président Ousmane Sonko doon wax té muy dëgg Macky Sall lénen ak lénen ñëw ci FMI ak Banque Mondiale liñ leen jox rapport biñ leen jox buñ ci paré lepp ci ko Macky Sall la jëm parce que mom mo jël Sénégal dogot dogodé ko ci xat xaté ko yobu Sénégal parmi ñom ñi nekk ci opposition bi ni dajalo ni yobu Sénégal parmi les 25 pays les plus pauvres au monde jël suñu ressources yi xat xaté ko jaay Sénégal doon xaar na dëkk bi tak parce que xam nañ bu baaxa baax li ko xaan Macky Sall jour biñ ko defé passage sur le service la lalli daw doom sa tak na jabar tekul tankam bir Sénégal démissionné wul dañ ko dak lool moy dëkk kon nak neena lolou moy deug jeur ngeen jeuf mbokk internet yi nga xamanteni yeur ngeen non top ci video bi nga xamanteni dal nek tegal nek video bu am solo kon like len bu baakha bax kay nuyu di abonner tamit tay aimé video te diko partager ngir rek lepp lu ndugal ngeen dal di bok ci nga xamanteni yeen koy dal di ñeekoy ñu len koy top ak yeen lepp lo xamanteni dal ne tukke ci biir rew mi rek tamal len koy di faram facce len ko dinañ def sun gem like katan ngeen di len ko faram facce len ko ngir ngeen di ci am ay xibaar ke jangat yu wërtu wor ja ngeen jeuf ci and bek ñariñu tv ñariñu Sénégal gaw len gaw ngeen abonné ci sun sen youtube bi di jarignou tv jarignou senegal ngir rek lepp lu dugal ngeen dal di bok ci ñi koy jëkka jot ak jarignou tv jarignou senegal